asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di ziyaare bu baax. Kéba Sakho Iliman la ñuy wax waaw, mais fii moom il a frappé très fort, trop fort même. xam nga sëñ Tuubaa bi mu diglee jumaay njaareem ba ñu liggéey ko ba noppi entre 18 ak 25 bi mu noppee dafa soññe jumaay Tuubaa bi mu ko soññee juróomi millions yi ñu jëkk a dajale ci kanamam lañ ko dajalee, mais xaalis bi amul solo, yoon la leen doon won ca yooyu jamono nag juróomi millions kenn mënu ko am ci réew mi ci ko yor kuy nit ku ñuul. maanaam bi fi tubaab yi nekkee symbole bi gën a rëy bi fi nit ku ñuul taxawal mooy jumaay njaareem. jumaay Tuubaa mooy nekkaat symbole bi gën a rëy bi ñu inauguré ci nguurug Sénégal ak moom boppam ci jamono yoo xam ne nguur gi sénégalais yi ñoo ko yilif. Masaalikul Jinaan moo ci topp. yoonu murit mi ngi marqué histoire ci temps ak doxin bi lu bari nag ñun dañ ko dul seetlu. waaye bi ñu dajalee 5 millions yi sëriñ bi daf leen a wax ne nii rekk la, lépp lu ngeen war a def na fekk ngeen mënal ko seen bopp, ndax li may bañ mooy keneen mënal leen, ndax ku la mënal ku la warta mënal daf lay sañal. te bor wax naa ne dinaa ci liggéey, dinaa ci ñëw, lu sëriñ bi bañoon la. sëriñ bi àggoon na sax ci ni ku am bor bu indi àddiya ci kër gi. kon sëriñ Falilu mi nga xam ne moom la sëriñ bi woo ne ko yàgg nga ma bind ay lettre di sàkku liggéeyal ma, jumaa jaa ngi noonu, kuy ñëw na la ci fekk, kuy dem na la ci bàyyi. ñu dajale ci kanamam, mu dajale àddiyaam indi ni ñépp. Cheikh Moustapha di liggéey ba jamono àgg, liggéey bi am jafe-jafe. diggante bi il y a eu la seconde guerre mondiale muy 39-45 indi na lu bari ci ay jafe-jafe, ndax boobu administration beeg lu bari talatuñu ko. ñu def partenariat public privé ba nga xam ne yàlla dogal na raay bi ñëw na. tubaab yi dañu amoon intérêt ci raay bi. intérêt bi mooy lu mel ni gerte gi buñ masaana ñor di koy jëlee Touba ak Mbàkke di ko indi njaareem, même prix boobu ci ay débrouillardise moo ko doon yóbbu Mali ci train bi. donc fexe ba raay bi àgg Touba seen intérêt la woon bu wér. kon loolu it foog nit ñi xam ko ci, mais sur fond de chantage presque, ak pression boo xam ni Mamadou Dia soi-disant teg na ko gouverneuru banque bi pour ñu mën a lebal Serigne Falilou 700 millions. nous sommes en 57-58 voilà, je ne sais même plus ban date lay évoqué diggante boobu, mais 63 lañ évoqué lañ liggéey jumaa ji. kon yow presque dana am détournement de fonds et d'objectifs boo jiiñ Serigne Falilou, alors que murid yi bañ jotee ndigal li ba liggéey bi tàmbali, malgré jafe-jafe yi musuñoo dakkal addiye jiñ daan waajal jumaa ji di ko indi. en 47 bi Serigne Fallou di indi màggal gi Touba, bokk na ci objectif bi mooy nit ñi mën a indaale seeni addiye yu jëm ci màggal gi, mën a xamantewaat la notion de communauté, mën a jaxasoowaat. en fait li gën a garaaw mooy communauté mouride bi ñuy dund nii, mais loolu liggéeyu Serigne Falilou. il a eu maanaam dafa smart Serigne Fallou, ndax ni mu fexee ba centre d'intérêt mouride yi doon Touba ci jumaa ji, loolu ngay bëgg a far lépp ci wax joo xam ne mënta wér. parce que en fait mënuñu liggéey ñun sunu jumaa sur fond de chantage, déedéet, c'est pas possible. kon maanaam li sëñ bi waxoon digal ko mag ñi
sëñ Fallou daf ko wàcc ci say wax ba noppi lam doon bañ mu teg ca lu gën a garaaw mooy yow intérêt ngay bañ léegi yaa ngi noot ay jàmbur di jël seeni alal ci loo xam ne tegewul ci yoon léegi fay bi nan la demee yoonu murit kañ la amee boru 700 millions di ko fay une banque parce que 63 68 la fi Serigne 63 la ñu inauguré jumaa ji mais 68 la fi Serigne Fallilou jóge Serigne Abdou Lahad est-ce que am ngeen preuve ne hérité na bor boobu di ko fay ba léegi c'est pas vrai tout ça su ngeen bëggee vraiment tabax ay mythe ak ay héros comme Seydou Ndaw boobu ngay wax wala Mamadou Dia ben il va falloir chercher autre chose da ngeen di góorgóorlu jéem ko tabax ci kaw loo xam ne maanaam du doon na ma yàlla baal ay neeni kese Serigne Fallilou dafa multidimensionnel ñun dañuy xool rek léeg-léeg wetu kéemaan yeeg karaama yi mais c'est un homme extraordinaire management bi mu def ba développer yoonu murit développer région Diourbel et cetera ak li ko wër loolu lu yéeme la moo tax déglu leen waxam ji nga xam ne yenn wut maanaa du tout par rapport ak yoonu murit ci li ko sëñ Touba tëgg ko ci maanaam auto financement maanaam financement yoonu murit lépp lu jëm ci liggéeyu yàlla dafay endogène parce que bu endogènewul day màbbal keno bu dëgër ci liggéey ci xidma benn day màbbal itam sukkandiku yu ñu am ci delluwaay ci alquran muy lu mel ni inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna maanaam nit ñi seen alal yi ñuy jël di ko dajale di ko joxe loolu dañ ko teg fu wér kon loolu mënee su koo màbbal ci ay borak ay tappaleek ay pression ko déedéet loolu Serigne Fallilou du ko def mukk sa wax ji ni mu garaawee sax mënuloo ko imaginer mais déglu leen ko rek dinañ dellu siwaat nag ci li indi ñu naan Senghor dafa dimbali Serigne Fallilou ci jumaa ji il n'a jamais été question d'argent du woon xaalis ngeen ma jàppale ci liggéeyu jumaa yi or lu ëpp fukki at ak ñaar liggéeyu jumaa jaa ngi taxaw kenn mu def nañ lu ne mu të Cheikh Fall wax ko Mamadou Dia Cheikh Fall moo ko wax Mamadou Dia ne ko dem naa banque pour ñu lebal ma xaalis boobu ban banque la woon BEAO pour ñu lebal ma xaalis ñoom d'accord nañ sax waaye man maa mujjul d'accord ndax banque dafay liggéey intérêt te intérêt dafa xaraam te lu xaraam duma ko def ci lii jumaa yu Sëñ Tuubaa Mamadou Dia ne ko ñaanal ma dellu Dakar bu ma demee danaa ko régler bi Mamadou Dia ñëwee ci la woo directeur banque bi BEAO ne ko damaa bëgg xaalis bi ngeen war a jox Cheikh Fallou pour jumaa ji ngeen jox ko sans intérêt booba xaalis bi xam nga ñaata la woon 700 millions ci jamono boobu à l'époque en 1900 ci boobu ban at la woon 57 57 directeur banque bi ne ko président Cheikh Fallou de lim bëgg dafa doy waar parce que ñun xaalis la ñuy liggéeyee ak intérêt somme bu toll ni biñ soxla début bi ci banque ci jumaa ji naka ngay imaginer joxe ko te du am intérêt ko kañ bu ñëwee boon tëj banque bi mun na ko déedéet du ngeen tëj banque bi yéen bi ngeen fi toogee ba léegi taxes yeeg droit yi ngeen waroon a fay yëpp dara ngeen ci fay vérifié naa yëpp léegi nag discutons carte sur table li ma leen wax da ngeen koy def li ngeen ñu ameel ñu defal leen moratoire sur 10 ans ngeen fay ko mënu leen ko dinañ leen xoj ngeen fay ñu li ngeen ñu yoreel
boobaa nag ngeen di tëj seen banque bi may naa la 3 fan demal nga seet sa xel ak waxtaan ak sa collaborateur lu ngeen si décidé nga ñëw wax bi mu ñëwee collaborateur yi directeur bi ne ko li la président Dia wax nañ ko def Mamadou Dia amul caaxaan te li mu la wax dëgg la mu ñëw wax ko Mamadou Dia ne ko d'accord ne mu ne ko d'accord ngeen ba mu 3 yoon mu ne ko léegi dem leen ngeen def ko ci contrat bi ba mu mat ngeen signé ko ba mu des signature Cheikh Fallou ngeen indil ma ko ñu dem defar yëpp ba mu des signature Cheikh Fallou ñu indil ko jox ko mu daldi jël otoom dem Touba ñëw na Cheikh Fallou liñ fi doon waxtaanee keroog moo tax ma ñëw léegi gis naa banquier yi waxtaan nañ bu juboo nañ léegi kii baa ngi nii da ngay signer rek fi nga war a signer seet li nga soxla ci xaalis nga yónnee ñu jox la ko nga ñëw reprendre liggéey jumaay Touba jumaay Touba mu ne ko waay jógal waay jógal waay mu jël jox mu ànd ak moom ba ci sëriñ bu mag bi li may wax nii ne ko ñëpp dégg moo li am rus naa wax lu amut lii ak affaire parti socialiste yëpp noonu la demee waxuñu ni mu demee biñ ñëwee ci béréb bi Cheikh Fallou ne sëñ bu mag bi ni ñu ko waxee woon ne bis dana ñëw ci danañ am jafe-jafe ci liggéeyu jumaa ji am na waaye jëmm ji taxaw moo ñu si jàppale ba lépp réglé na ne Mamadou Dia tàllal sa loxo nga ñaan loo bëgg Mamadou ñaan lii waxtaan boobu jamono boobu maa ngi nekk ak Ibrahima Seydou Ndaw